nee na jullee bi borom téere bi ñu nekk risaala nee na baabu fi salaati ala janazati wa du'a lil mayit bunt bi day wax julli bi ni jullee néew ak ñaanal bin koy ñaanal kabar yi ñeent la da nga yëkkate say loxo ci kabar bu njëkk bi soo yëkkate sa loxo ci yëpp baax na waaye bu fekkee ne bu njëkk bi rek nga yëkkati yi des yëpp yi oyofal ko rek allahu akbar su la neexee nga ñaan gannaaw ba nga defee ñeent kabar yi ba noppi nga tegle ñeent kabar yëpp doog a ñaan su la neexee kabar bu ne gannaaw kabar bu ne nga taxaw ñaan lii yëpp mën naa ne góor su fekkee imaam bi mu ngi julle góor na taxaw ci digg bi su fekkee jigéen na taxaw enda manka bi ha ca wetu mbagg yi waaye bu dee xadis ba nag moom contraire loolu la def xadis bi dafa ni jigéen na nga taxaw ci digg bi góor na nga taxaw ci mbagg yi waaye loolu la xadis bi saxal waaye borom téere yi moom lii lañu indi te loolu moo gën a lëng it loolu la ñu gën a xam ci sunu réew mi jullekat yu bari noonu la ñuy doxalee góor da ngay taxaw ci digg bi waaye jigéen da ngay taxaw ci mbagg ya tabarakalla boo pare nga kabare nga julli si yonent bi alayhi salaatu wassalaam nga sant yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nee na julli bi képp ku julle néew yàlla dina la fay bu bari tiyaabu bu bari boo xamante ne bi yow mi ko teewe julle bi teewe rob bi yow di nga am lu toll ni mislu jabalul uhud sawaban lu toll ni jabalul uhud ci ay tiyaaba yi la yàlla dencal yim la war a fay gannaaw ga moom imam bi su kàbbaree yooyu ba noppi kàbbar yi nag wala ñaan yi amul benn ñaan boo xamante ne bi dañ ko maxduud maanaam dañoo wax ni nii lay toll comme allahumma axfir lahu warhamhu rek ñu yem ci déedéet wala nga ñaan bu gudd amul si benn buñ ci dog ne lii rek lañ war a def dafa war a gàtt wala mu gudd déedéet wa zalika kulluhu waasun lépp dagan na bu gudd beeg bu gàtt yëpp moom liñ ci bëgg rek mooy yàlla yërëm néew bi rek waaye li nga xam ne rafetal nañ ko ci téere bi te borom téere bi indi ko moom dafa ne boo kàbbaree nga wax ne alhamdulillahi allazi amata wa ahya maa ngi sant yàlla mi nga xamante ne moom mooy rey te mooy dundal maa ngi sant yàlla mi nga xamante ne bi moom mooy dundalaat ñi deewoon ëllëg yawma xiyaamati yàlla day mooy ki màgg mooy ki nga xamante ni moom moo yeeyoo màgg moom moo yeeyoo nguur moo yeeyoo kàttan moo yeeyoo ay cant moom yàlla de lépp att na ko mën na ko nga julli ibrahim salaatu ibrahim nga ne allahumma salli ala muhammadin yow yàlla sunu borom yàlla nga julli si muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy yàlla na ko yërëm ak ñooñu muhammad sallallahu alayhi wasallam comme ni nga yërëmee woon ci barkeel ibrahim ak ñooñu ibrahim ci mbindeef yëpp yow yàlla ku ñu sant nga ku ñu gërëm nga yow yàlla innahu abduka kii génn àdduna day sa jaam la sa doomi jaam la sa doomi jéebéer la yow nag yaa ko sàkkoon yaa ko doon wërsëgal ci àdduna yow yàlla yow de yaa ko rey yow yaa koy dundaat ëllëg yawma xiyaamati yow de yaa ñu gën a xam li nëbbu ci moom ak li feeñ ci moom ñun kay li ñu dañoo ñëw rek jinaa shifaa lahu fa shafaana bihi ñëw nañu rek di koy tinul yàlla nag ñu nangul sunu tinu bile yàlla nanga ko yërëm yow yàlla sunu borom ñun de ñëw nañu di tinu ci kii nga xamante ne bi sunu dëkkandoo la woon waaye tey bàyyi nañu fi mu ngi fas yéene dëkk ak yow ca barzak ñu ngi lay ñaan yow yàlla ku matal kóllëre nga te ku yërëmaate nga allahumma qihi min fitnatil qabri yow sunu borom yàlla nanga ko musal ci fitnay bàmmeel yàlla nanga ko musal ci mbugalu safara yow yàlla sunu borom yàlla nanga ko yërëm yàlla nanga ko jéggal mooy allahumma axfir lahu warhamhu yàlla nanga ko jéggal yàlla nanga ko yërëm waafu anhu wa aafihi yàlla nanga ko jéggal yàlla nanga ko baal yàlla nanga ko musal ci ay mbugal yàlla na nga teral wàcci waayam tey yàlla na nga yaatal bàmmeelam yow yàlla sunu borom yàlla na nga ko raxas ci ndox bu set comme ni ngay setalee yére bu comme ni ñuy setalee yére bu weex bu ñuul bu tilimee bu ñuul niñ ko setale na nga ko setale noonu ci bàkkaar yow yàlla sunu borom ñu ngi lay ñaan bu dee góor la nga ne wa abdulhu daaran yàlla na nga ko wottee yàlla na nga ko remplacer kër gu gën këram gii mu bàyyi fii ci àdduna yàlla na nga ko wuutalal ay mbokk yu gën mbokkam yi mu bàyyi fii ci àdduna yàlla na ko may ay soxna yu gën soxnaam yi mu bàyyi fii ci àdduna allahuma sunu borom in kaana muxsinan kii génn àdduna su dee daf doon rafetal fa zid fi ihsaan yàlla na nga dolli
ay rafetaayam ay rafetalam yi mu doon def ci àdduna wa in kaana musii'an su fekkee da doon def yu ñaaw fa tajaawaz an sayyi'aati yàlla na nga ko jéggal ñaaw ñaaw yooyu mu doon def ci àdduna yow yàlla